wallaay ndeysaan seet barke alxuraan li rusulu na lii gàccalu na dara yat mi dirul lii Sidna Ousmane de ànd naa ko njabootam wallaay ndeysaan ñoom sëñ Cheikh Thioro ñoo nga ca kanamu kilifa gi de seetaan leen vidéo bi waaw wallaay ndeysaan seet ñu ngi wax naan Sidna Ousmane dañ njëkk mbir fu ñëw de xanaa wallahi leen daa ruslu maanaam di seet waaye kii xaw ku jàllalewul audio booba de waaye jàpp naa ne jamono war naa xat ci moom de mu liggéey de bu dee seetaan lii de seet day wax le lion waaw le lion est sorti bu wax la chat waaw parce que loolu buñ ko waxee rek kon moom jàppal la sa waajo moom classé ko ci suuri ya lay di san kilifa gi saa fu génne ngay ñëw génn de torkal la waaw ca lew nañu fen de waaw gis waa lew nañu fen tert buñ ko tert walay di sant naan rek noo ngi xaar ba kenn xool ko ci waa Kër Jàkk Jàmm ñoom sëñ Alfahid bi ñu njabootam noo ngi xaar ba kenn xool ko ci ci sax benn vidéo boo xam ne soxna sama mu ngi téye aw xeeram di xaar maanaam ku ko xool bët boo ko war a xoolee rek nga xuma ne bi fay jéem a laal nag walay di sant kilifa gi bu génne rek ñuy li génn na tarkal la dafa am loo xam ne de fu mu dal mooy da ngay sonn mooy li yàlla def neexuma axa ngaa nar a sonn waaye nga ba naan bëgg na boo taxee fekk ñeemut am na ko gàggal nga xam ne fekk yàlla na ko gàggal yàlla mi jël ab dogalam dawal ci jaam bu ko soog def ci moom la ko soog nga taxaw ba jaamaatoo ak moom ci ay pexe ay tactique ay may xaalis 10 millions naa la jox 10 millions rek finalement te fenal sa bàyyi neel nangam fenal sa xalifa neel nangam nga bëgg a ci nga bëgg a weddee rek war suñu borom yow yàlla ak kattanam ak dooleem ak dayoo yow bëggoo di li yàlla dogal lu dul ci ay tapale 10 millions 15 millions 20 millions ngay fen waxal sa bàyyi nangam waxal la xalifa bi nangam rek yow nga defal nangam ci loolu nga bëgg a sukkandiku ku wedd dogal yàlla barke sëñ Tuubaa nga am gàcce Firawna la ëppoon doole fop Namru la ëppoon doole fop ak ñoom benn àll ñoom moo bëgg mujj ñu fenn